njiitu réew mi di président Macky Sall ci conseil des ministres bi nga xam si da ko daal di jiite moom nag xamle na ca jàmm joo xam si kon bëgg na ko ca diwaanu Casamance rafetlu itam li nga xam si kon moo fa daal di mujj am népp xaatimub déggoo jëm ci jàmm ci nguur gi ak faction bu jàkkaay loolee kon mu daal di koy wax ci conseil des ministres ni tey jii tamit la gën a dogu ngir jàmm daal di am foofee waaye itam wax ci jàmmi réew mi mu ni njiitu xalifa général des mourides yónnee na ko ab délégation ni ki démb aju nag ci kàddu yu mu yëkkati woon ci korité waaye itam mu gën a bay waaram jëmale ko ci jàmmi réew mi njiitu réew mi di président Macky Sall ci conseil des ministres bi nga xam si da ko daal di jiite moom nag xamle na ca jàmm joo xam si kon bëgg na ko ca diwaanu Casamance rafetlu itam li nga xam si kon moo fa daal di mujj am népp xaatimub déggoo jëm ci jàmm ci nguur gi ak faction bu jàkkaay loolee kon mu daal di koy wax ci conseil des ministres ni tey jii tamit la gën a dogu ngir jàmm daal di am foofee waaye itam wax ci jàmmi réew mi mu ni njiitu xalifa général des mourides yónnee na ko ab délégation ni ki démb aju nag ci kàddu yu mu yëkkati woon ci korité waaye itam mu gën a bay waaram jëmale ko ci jàmmi